ci barke sëñ Baawar dama bëggoon rek alaaj du ñaan ndax lépp mat na zarafat ayna ya dam'an wa bakat qalbi muhibban sammat uzna ya uzunan wal ansunu baka mathaqa na ñëpp aw tafaya wa abdal aziz sëñ Abdou dem na afaka bil hizbi faqran wa diyanata Sëriñ Abdou dem na wa diyanata zarafat ayna ya daman wa bakat qalbi muhibban sammat uzunan wal ansunu baka mathaqa ya abal mustafa Sëñ Abdou gañe na abdal aziz kafaka bil hizbi فقيرا ودياناتا من دمنا ودياناتا مني حير الألباب مليئا شوقا بالحب محبا بغرامة صبا قلبا حبا والقلب اشتعل يا أبا المصطفى سن عبد عبد العزيز كفاك بالحزب فقيرا ودياناتا سن عبد ودياناتا ساح الأيتام فقدا والفقراء مليء حزنا الأمين ها أنا طلب بفيودك ما تدينا الأمين ها أنا نالا بهداك ما استقمنا الأمين جئتك فهداني نورك جهرا أبا المصطفى يا عبد العزيز سن عبد دمنا وفاك بالحب فقرا ودياناتا سن عبد دمنا ودياناتا مني عبد العزيز ملحقا عيزا بالنور مزيجا بهداية وسماحا رشدا علما وإبتاء يا أبا المصطفى سن عبد غنينا عبد فقرا ودياناتا تجي دمنا ودياناتا أصبحت أسمان ستقول تلفون سوني وما فجان أخبرت ني عبد دمنا ليس déedéet kay addiinu raxala kan moo fi gën a bëgg Sëriñ Mansour Diène mi moo way asbaxtu asamaan si tëgul
téléphone sonné ñu woo ma fajaan uxbirtu ni abdu dem na déedéet kay addiinu raxala diine dem na sutura zahaba diine dem na sutura zahaba diine dem na sutura zahaba ngor dem na sellal tabia papa dem nga tarakta al amin dem na jommi jaaxle amaat ngëlëm shadida diine dem na sutura zama ngor dem na sellal tabia papa dem nga tarakta jommi jaaxle ngëlëm shadida buur bi yàlla sàmbal Mustafa ana soppi Serigne Moustapha sàmm Sidi Ahmad dëgëral Papa Khalifa mi taaw Abdo Al Amin dem na Papa Malik mi wóolu buur bi yàlla sàmmal Mustafa sàmm Sidi Ahmad dëgëral Papa Khalifa mi taaw Abdo Dudu jaale naa la soxna Fatsi mi jaatu Abdu buur bi yàlla sàmmal Mustafa sàmm Sidi Ahmad dëgëral Papa Khalifa mi taaw Abdu Al Amin dem na Dudu kenn waykatu yaa Cheikhi Mustafa sabra ta adarabul titaxal taxawaayu baay ba dina baax foo gesto billahi doowet wa salaatullahi salaama ala nabi rasulallah alihi wa sahbihi kurama hum anjum dini haqa ya abal mustafa ya abdul aziz kafaka bil izi faqra wa diyanata Fatima ñëw na fi yor cër ak dogal ami sañ-sañ ci diine yëngul moo di mbër mi kenn tegaale wal te mu daan xalifa ma baynal ardi ki mu doon xalifa ma bayna samaawaat ki mu doon donnu Mawdo donnu Cheikh Soga doon ak i dogal yore danga ci diine ku fi gën a bëgg sëñ Babacar Si bu ñu sàggan ngala waay seeti Al Amin bu ñu sàggan mbay ku ci sàggan mbay ku ci sàggan mbay ku ci sàggan mbay ku ci sàggan suñu sargal bi suñu sargal bi suñu sargal bi sëti Al Amin organisé suñu sargal bi sëti Al Amin organisé suñu sargal bi Tijaani ñëw nañu murit yi ñëw nañu xaadir yi ñëw nañu laayeen yi ñëw nañu
ana taalibe Cheikh ana taalibe Cheikh taalibe Cheikh ñoom ñooy yeewu fajar Tijaani ñëw ku ci bëgg Serigne Babacar jugal taxaw na màggal yónneen bi ku ci bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw na màggal yónneen bi Tiwaawan ñoo organisé yónneen bi ni ba ma demee Saalum ba ma demee Saalum ba ma demee Saalum ma ni leen góor gi wàcc na indi fi courant ba indi fa rang-rang ba tabax fa ñaari juma ñëw leen ba Tiwaawan loxo ca kaw ñëw leen ba Tiwaawan lu fi baax moo ko fi def defar na juma yi defar hôpital yi defar sapeur yi ku feebar mu faj ku dee mu jël la Serigne Abdou wàcc na Serigne Abdou wàcc na xandor bu demee ci waaru mbay wàcc nga dudu kenn di ñaanal dudu mbay ñaanal ñu dem ba déwén mbay nañu wayloo te toppi koy mbay